àndoon ya bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ma njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dox dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des Jori ya Jori Siri Diop moo dëkk Géejawaay xam nga ko Siri Diop damay toj sa bopp bi de damay toj sa bopp baax bàyyi rek jàmbur bi gis nga ku fi toj sa bopp yaay perte naa toj sa bopp doo am droit d'auteur ku fi toj sa bopp yaay perte damay toj sa bopp bi de toj sa bopp bi fii damay toj sa bopp bi fii damay mal foo nekkoon yow waa fi da lay lekk yow kañ nga commencé lekk yow damay toj sa bopp bi toj sa bopp man foo nekkoon Casamance waaw nga fa demoon de nañu njëba jeene Casamance waaw i jaw di bukku def jeene i jaajo ring sum de waaw kat sinde pekoko bo kat sinde pekoko damay xool moom damay lan la ndax bu doon def fay woo kay def an sa yaay muy fa loolu xale woon ka lël loolu xale lël mën nga maa yóbbaale nag mën nga maa yóbbaale nag da ngay jong kaay ki dem jong naa bu yàgg duma sama xamu bàyyi la jong naa ba nopp da nga fa leer de am nga fa teere Casamance neex na de Casamance neex na waaw xam nga nag lu ma nekk ci sa dof dof bu civilisé nga dof bu civilisé nga lii yàlla la ko teg muñal gis nga boo muñee yàlla dina ko teg yàlla bu la tegee nag nga nekk jaam nga nangu ko da lay seetlu waaw yàlla da lay seetlu su ko nekkoon def la xar wala mu def la muus wala mu def la trépied waaw waaye yàlla def na la dof sante ko bàyyi sama yaram bi ngay lambatu bàyyi loolu yow Casamance doo fa jëlee ay lambatuwaat nii ku dem Casamance boo ñëwee da ngay lambatuwaat ah bàyyi loolu bàyyi loolu yaa ngi si jàmm waaw loo mu indaale nag seen ci mango anamu mango diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga so mango damay toj sa bopp bi de damay toj sa bopp fii laay toj sa bopp yee bii
taxawal billahi dama laa namoon maa la ah père kan la kii sama doomu rakk la yaayam ak man ñoo bokk ndey ak baay bàyyi ko xel kaay toog boobu Marley sama jabar gaa ngi ñëw ndànk nag maa ngi commencé di kontaan nag man moom dama laa bëgg natt nag doon nga ne la natt damay toj sa bopp bi de damay toj sa bopp nee na ni ngay waxee nga wàññi ko wala mu toj sa bopp sa bu tegee sa bopp fii yaay ñàkk man ni ma mel yàlla moo ma ko teg def yàlla la fàll ba Marley yaa ngi ci dëkk yaa ngi ci foo jógee nii déedéet kaay nii déedéet kaay nan moo tax man yàlla man siddi ma saar ji ay dof ay ñu dër comment va ta chérie? Ça va bien. Les affaires? Ça va. Ta journée? Ça marche bien. Famille? Ça Oui, va. papa? Il va bien. Ça va bien? Père man ay vêtements laa bëgg ay chaussures. ay vêtements am na ay vêtements ak ay chaussures. si mi ngi ci biir yëpp a ngi fi yëpp a ay ngi ma fi xool. accès noo def Ça va bien. noo tudd man Penda laa tudd. sànq nee naa xëy tudd naa la Pendise Merci. Pendise jox ko ba nga nag xale bi macha allah xale kese nga ma ne ko xale kese nga man nga da nga war a mel bii sa taay évasé rek rob zip évasé dëgg la benn place dama koy sol sax. très bien yow xam nga te na jongo ma nga nag de Merci. macha allah xoolal zip Lii rafet na. ay zip la ay pile ay Rafet na de. bañ ba dee bañ même ma waxtaan sama client bi dégg xool kii mi pied xool mi pied xam nga da ngaa njoo xam nga boo defee daal brasé sa njoolaay day gën a rafet xam nga marque la daal marque la sax. man tamit man danaa ji sama tànkan bi gars yi nga la moo xool bët yi rafet. Njaay Njaay tànn samay kii la nga man dama am rabu dox sama rab bi daa bëgg ay dox père du ma dof loolu kii mooy dof kii yow kii moom la gënal kii moom la gënal ndax kii dinaa wax ak moom une seconde yow dinaa wax ak yow 30 minutes kii moom la gënal fu bàyyi ci xel di sikkee la ay sikkee la ay ñett yëpp waaw. pendis ma ne ko pendis yow toogal correctement wala nga ñibbi tourné ne sa meesu lakk yi mënoo yem yow léegi jur naa yi. waaw 40 000 quoi. waaw instant yii ma fi ñu xaalis. ko wax ni 40 000 man calcul mental lay def. la ilaha illallah très bien xam nga ni 40 000 la. instant yii ma fi xaalis. ni sama compte. wala ma ci génn ma jox ko xaalis bi. kon boo bëggee sax ma jox leen. kon tax amoon naa ci fils de soxna si man gis nga di ma mel. bokk naa ñoom. kan laa lay boole fii kan laa la fi boole kii mënul wax kii wéru kan laa te man mënu maa dem mais kii nandite la. loolu nga yaakaar mais Sam ah la parent est souvent trompeur nit dafa lëndëm nit dafa jafee xam yow xamoo kii ma ne waxloo ma la dara ànd la kii mu jox la xaalis bul wax nga jël xaalis bi indi noppi Bob Marley ànd la kii mu jox la xaalis nga jël xaalis bi ñëw bul wax amul problème loolu amul problème amul benn problème waaw amul problème Pendis kon si toi ok. wóolu naa la de am na ko fi eh
dafa ci bagage bu ko gàtt noonu di dem ñu naan jaay fukki jaay bagage am yi amul kii moom bu ko def. naa fi ñëw. dina fi ñëw dégg nga xoolal bu dee kii la boo gàddee nii rek fii am na kuy retiré foofu. dëgg la jërë ngay sori xam nga kii mënul wax. merci beaucoup. Pendis. retiré kaay bi fii la ne. fi nga retiré. waaw Pendis. retiré bi foofu la ne. boo retiré jox ko dégg Pendis boo retiré jox ko ba Marley ay man tey ci suba teel gi yàlla lu mën a koo xëy le nit laay yëndoo ba ngoon su ma jaay kenn ku ñëw day leb si xale jigéen ma sama kon kon yow kañ ngay dellu waa Casamance ah kañ ngay dellu waa Casamance dama woo de dama ma fenn pourtant boo jaadee nii am na ko fay jaay fukki jaay boo jaadee nii am na place bu bees ay fukki jaay lay jaay boo jaadee nii am na ko jaay fukki Njaay bëgg a jaay Njaay diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu kañ naan dala dikkal xoolal la doon ya bañoon am na jaay fukki jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ma Njaay di dem moo ñu yem ah nay juróom sokke ko goma maa ngi nii sokke ko goma jaay ko ma dara kii laa fi jot a waxaale gis nga ni mu fa demee gis nga lépp fekk nga lépp may 1000 francs fo may 1000 francs 1000 francs yoro yaa nekk fu may jëlee 1000 francs yi ma la ma xanaa balaa ma naa may 1000 francs sokke bay sa fekkee ba ngay lambatu yow bay lambatu waate waa jaw bañ man doo ma mbalak de man c'est que maa ngi ay mbalak de dégg doo ma fréquenté ma lay jox sama lekk di la jox sama naan di la jox sama xaalis nga may mbere doxo bu sonn bu dee li nga dër nga dox sonn nga waa alxames bi lu mu la wax bàyyi ma yow dama ànd ak moom première ko ti ma xam kii ti ma xamee xaalis bi deuxième koñ ba troisième bi digg angal bi ma taxaw ni ko damaa sonn rima dëppal léegi xale dem na léegi bul wax xool del def ba maar waxaatal ba lay lekk léegi yow doo nopp yow bu doxul doo nopp waaye noppal waa yow ba maar yow noppil dama lay man ka fa ma de man ka fa man mer naa bu yàgg da ngaa yaakaar mbirum da ngaa yaakaar sama xol bu tàngul waaw baax léegi xale bi dëmm nga léegi xale dem na dem na kay dugal sa ñëw bii toppal xale bu jigéen bi dina ko gën ndax maag yow tànk loxo loxo mbagg ak mbagg ba nga gis xale bu jigéen bi dafa gën a jàppale pantong la da ngaa dër man damaa muuma toxal jaara ni waxlawu ma la tii wala si xoolal ma ci dégg waaw doxal doxal
doxal doxal xoolal na fi